بعده محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu ci kàddu lislaam muy asalaamaaleykum di leen dénk baat boobu di asalaamaaleykum muy yaa salaam nga di ko ñaane toujours mooy jàmm àdduna ak àllaaxira saa yoo jullee nga def ko téeméer ak fukk ak benn donc da nga nuyoo asalaamaaleykum ba pare nga sëlmal ne yaa salaam loolu mënu ko amul loo ci bind amul loo ci fàtte nga def yaa salaam 111 sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alkaafi nee na daf lay doy ci lépp daf lay doy ci lépp kon turu yàlla bi ñuy wax salaam moom nga nuyoo nit ki ba pare julli ba pare ñaane ko muy yaa salaam kon nuyu naa leen ci tur jox leen ko ñaan muy tur ci turu yàlla yi ñetti wax yi am ci julli moom mooy ñetteel bi defe naa kuy julli allahu akbar nga jëkk a wax gannaaw allahu akbar jàng faatiya yëpp dañ koy dégg à part loolu asalaamualeykum booy sëlmal dañ koy dégg ñetti yooyu rek mooy wax ci julli tout le reste da ngay sëgg rek di siggi même boo ko mënuloo kon man ñu am bés bi nga xam moo ëpp jàmm ci semaine bi mooy àjjuma mu tombeek encore le 8 mars 8 boo xoolee 8 boo ko bindee boo ko daggee ci digg bi ñaari zéro la lay jox kenn du ci rax waaw ñaari zéro ngay boole mu jox la 8 boo defee 8 ne nga dagg ko ci digg bi rek ñaari zéro lay doon dara mënu fa rax kon dara waru leen rax waaw dara war kon du am bés bu ñu leen di utal yéen moom lépp yéen moom lépp man da wax ne bu ñu ne jigéen dañ leen jox léegi ma ne non jigéen ñoom moom àdduna jigéen moo naan mën naa nekk sa yaay mën nekk sa sœur mën nekk sa mag mën nekk sa jabar ndax góor mën na taxawaay boobu taxawaay baay rek lay mën a nekk ak di jaay jeex na di yaay di baay jeex na yéen nag da ngeen di nekkaat sœur da ngeen di nekkaat jabar da ngeen di nekkaat wéttal da ngeen di nekkaat lépp kon bu fekkente ne oote ngeen ku ñëwul ci yéen fa mu waroon jëkke bàyyi na ko parce que fii la war a jëkke lu tax parce que yëg ne dañ ko war a jàppale wuñ ko yow it nga daal di ko romba jàppale woo ko kon yaa ngi ñi ko dul jàppale yéen a yem kon yaa ngi ñu jàppale yéen a yem bon donc man dama leen fonk bari na ci yéen samay nit lañu samay soppe lañu samay xarit lañu foo leen gis ci mbedd mënu ma leen romb yenn saa bu ma leen séenee ñu toog yoruma dara damay wiiri pour bañ la romb damay am kers pour romb la te jéemuma bokk ak yow li ma am lu tax parce que da ngeen am lu jafe ku ñu wax Abdullah ibnu Ummu Maktum noonu la tudd Abdullah ibnu Ummu Maktum bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ci xare Badar keroog bu ñu gañe woon ci la lislaam di daanu Abdullah ibnu Maktum boobu moom la bàyyi woon ci Médine moo yor jàkk ji ba yonent bi dem ba ñëw lan moo ëpp solo tey ci jàkk amul handicap la woon Abdullah ibnu Ummu Maktum moo doon nodd moo doon jiite ba yonent bi dem xare Badar ba dellu siwaat kon il faut nit ki xam li la yàlla jox xam nga lan mooy baatu nattu ci boppam pour mu leer ci yéen te nattu xam nga mooy lan mooy yàlla daf lay nattal li ngay pare jël nga ne nangu naa ko yàlla nattal la ko ba mu fees mu ne la jëlal bu fekkente nag am na looy dengi mu ne dama lay nattal nga bañ kon doo am ci man dara moo tax ñu naan nattu mais du natt la waaw dañ lay nattal yàlla ne maa la teg lii na nga ko muñ nga ne ma nangu naa yàlla ne ma yokkal samay tiyaaba di la yokkal say tiyaaba di la nattal ba mu fees nga am muñ àdduna am muñ àllaaxira léegi nag mu bu di la nattal nga bañ yàlla ne bokkoo ci man ñii nattu laa fay lan la wax ci alxuraan ma Abdou Aziz bëggoon ko trop li yabluwakum ayyukum ahsanu amala maa leen di nattal di leen nattu pour xool kan moo gën a rafet jëf ci yéen soxna yi fonk leen seen bopp xam nga lan mooy fonk sa bopp xam ne da ngay dund pour dee loolu gis nit boo ko defee muy sa devise dund pour dee jar na sa diiru dund doo def erreur waaw dund pour dee mais ki foog ne daf fiy dund ba faw nag kooku mu ngi ci erreur ku foog ne dafa faible kenn faible xam nga ki faible mooy ki nekkul ci li yàlla santaane xam nga ki faible mooy ki dul xalaatal nit ñi est-ce que xam ngeen ne yàlla fu mu waxee ci alquran ñan lay jëkka la waxal ñiy gis boo waxee ñiy gis ba pare mu ne yiy dégg
moo tax mu ne bu yawmal qiyaama inna samaa wal basara mu soog a indi xol wal fuaada mu ne ñoo ñëpp dinaa leen laaj bu yawmal qiyaama gis nga tudd fa beneen cër bët te am nga bët am nga bët al basar mooy bët sama mooy dégg-dégg ak fuaad nit ki bu lay oos li nga gën a fonk ci sa tur li nga xam ne yaa ko moom te doo ci jaar mooy sa tur toujours ñu wax la ko nga digg dégg ci keneen mais doo ko dégg ci yow loolu mooy al ism nopp moo koy dégg kon yii bu la ko yàlla xasee ba jox yaag ñëpp a yem waaw yaag ñëpp a yeneem kon bu kenn nangu am faiblesse ci kanamu doomu aadama buy dund bul rey sa bët déedéet damay faral di wax naan bu ma rombee bu ma taxee ci mbedd bëgg a dem fenn borom 4x4 bi gën a rafet moo rombee ma ne ko nii xam nga tax ma di ko wax nii dama nga ne fii nga commencé woon koo fi gis mu am oto ci stop la commencé kon warul jomb ñu di ko stop si warul jomb ñu di ko stop waroo ne borom oto bu ndaw bii wa déedéet ku la romb même bu doon oto bu mel ni premier ministre ne ko nii mu ne kii lu tax mu demee arrêté ma ne ko fii nga tàmbalee woon ah tey nga am oto waaw ku tàmbalee ci stop ba am oto war nga di mën di yóbbaale donc aw ma ci yenn saa dama ciy arrêté ni mu taxaw pare ne ma waaw lu tax nga arrêté ma ma ne ko fii nga jëkkee woon day mujj di ree ma ne ko ci lii nga jëkki koo gis mu am oto ci stop la commencé kon ndeke da ñun ci télé la ñuy tàmbalee ci télé la ñuy mujje dañuy xëy ñu jox ñu lekk jox ñu naan bu feebar bi yàggee fu ñuy mujjee di ñu jox ñu lekk ka naan kon télé moo ne ci àdduna kon fan la ñuy amee kàttan yawmal xiyaam bés boobu yàlla bu ñàkk kàttan moo tax ndeysaan ma tëjee sama waxtaan ci loolu am na benn nitu yàlla bu nekkoon Médine bu ma saana julli ba sottal danaan ko yàlla maa ngi lay ñaan matta'ini sam'i wa basri yàlla yàlla nag ma bàyyeek sama dégg-dégg ak sama gis-gis ak sama xol mooy matta'ina bi asma'ina wa absarina ak sama kàttan ci mën a di jëf loo bëgg fekk maa ngi dund àjjuma moo xat te wala mu wax dëgg la damay jiite ji nii de mais lu mu xat bu ma jiitee du ma mën a ñëwaat donc il faut ma jaar fi ndax sama sœur dafa nekk ci yéen samay xarit nekk fi ma fekkaat fi encore samay soppe samay am di jàmm te du place bee tax de wallahi al azim yàllaa ñu boole ñu war a bëggante war a jàppante kon maa ngi leen di ñaanal gudd fan di leen ñaanal wér ak wérle di leen ñaanal mën a muñ gis nga baatu muñ rek la yàlla àndal ci alxuraan inna allaha ma as-sabirin buñ la laajee lan moo wéet ci àdduna te amul ñaareel mooy muñ yàlla ne comme que da nga wéet kenn àndul ak yow man ma ñëw ànd ak yow kon yal na yàlla ànd ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf macha allah jërëjëf. ànd fu ñu jëm ñoo ko moom ñooy ànd ak kii nga xam ne moo yor section féminine buy soxna Mbène Diagne nga xam ne moo jiite comité des femmes handicapées moteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Rufisque ñu ngi koy gërëm bu baax lii yàlla ak moom moo tax ñu taxawal ko te ku nekk si ñun mun na ko taxawal nag. jigéen ñi dégloo leen. ñun ñi fi nekk ñëpp ni ko Mbène taxawalee nii ñun ñi ku ci nekk mun na koo taxawal parce que fii ku fi nekk da nga yor sa association. waaw ku fi nekk da nga yor sa association muy association des handicapés moteurs muy section féminine di association des handicapés visuels des femmes handicapées visuelles di association des femmes handicapées albinos ainsi de suite bu ma limee damay juum mais ku ci nekk war na ko mun a taxawal bu ko defee mu àndandoo ko fédération ñu àndal liggéey si tey nag dañu am gan gu màgg boo xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp ñun jigéen ñi fi toog ñëpp rawatina man mii nga xam ne maa jiite comité des femmes du département de Rufisque de la fédération muy madame Khariba dama ko ñëpp tàccul day wax dëgg yàlla mi nga jóge ba Pikine ñëw fas yéene defal ñu panel bi ñu nga fas yéene wax ci emploi ak finance Khariba nag ñu tax ñu choisir ko nii rek comme ça pour bëgg lu ko neex parce que dafa nekk quelqu'un koo xam ne dafa nekk suñu comité national kii bi demul de courant bi la dafa bokk ci comité des femmes de la fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées du Sénégal yor fa ay ndombal tànk fi nga xam ne aussi mooy fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées nga xam ne Yatma Fall moo ko jiite woon léegi Moussa Thiaré moo fa nekk moom mii di jigéen moom mooy premier vice présidente di dem nag fu nekk nag
di ngeen ko gis nii panel yu bare yu jëm ci handicapé moom moo koy def parce que dafa jàng droit du wax loo xam ne dafa jëm ci personne en situation de handicap moo tax tey ñu choisir ko tey ji mu taxaw ñu suñu thème yi di gërëm nag madame la maire muy soxna Mbène Diagne wax dëgg yàlla bi mu sumbee lii ba léegi kàttan nañ ko bu baax a baax ba mu sumbee lii ba léegi ñu nag moom lu ñu wax mu ne ndey séeni moo na ma nag beddi nag ne ma yow aye woo man maa aye mais dafa xam ne ñun ñëpp ay jigéen nañu moo tax mu teg ma ca kaw a kaw mais mënoon na ko ci bañ a fekk di gërëm nag jigéen ñëpp macha allah di gërëm képp koo xam ne indi na fi enveloppe am jàpp ci journée bi ñu ngi koy gërëm rawatina Sodi Farm nga xam ne Aji Seck moo ñu indil enveloppe bi démb si guddi ñu ngi gërëm directeur am bu baax a baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk aussi district sanitaire ñoom aussi seen ndimbal yegg si na fondation Sococim aussi ndimbalam yegg si na ak bi dëkk fële Fatma tur bi de Arouna Sarr aussi ndimbalam yegg si na ak keneen damay bañ a lim juum di gërëm ki nga xam ne mooy suñu MC tey muy Jibi Gise nga xam ne dañu yàgg di liggéey ak moom fu nekk tase naa ko fa ak moom moo naa ko oo tamit mu xeeb ñu ne ñi de ay personnes ay femmes handicapées rek dañu jarul ma fay dem bàyyi ma dem si ñi nga xam ne ñoo ëpp a xaalis wala ñi nga xam ne ñoo ëpp a daraja mais fii defe naa ñun ñëpp si yàlla dañ jëm kenn ëpp fi kenn daraja man nag maa ngi gërëm ñëpp Andoy Diop maa ngi lay gërëm di la sant sa déplacement yaa nga jóge ba Ñaay TV di gërëm aussi télévision bi nga xam ne moo jógee ba Mbaaw ñu tuddee ko Jàmmaarloo TV ñoom aussi ñu ngi jógee ba Mbaaw ñëw couvrir journée bi man daal maa ngi dalal ñëpp képp kuy femme handicapée ak képp kuy autorité ñëw fii tey man maa ngi lay dalal ñu fas yéene yéen ma ngoon si jàmm ak salaam di dalal di kontaan ci nga xam ne ñoo yor comité d'organisation nga xam ne kële moo ko jiite Nassira Ndiaye ñoom ñoo nekk tey ci waañ bi di préparer añ bi di xaar nag autorités yi ñëw na fekk suñu fii comme ni ñu ci daan fekkasee ñu ànd def 8 mars si jàmm ak salaam maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ba si kanam incha allah rabbi merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu handicapé yëpp maa ngi leen di ziar maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi leen di ziar man la Mariama Diallo trésorier section féminine. waaw comme que dañoo lii suñu journée bi tey ñu ne balaa ñuy gërëm kenn ñuy gërëm suñu nit yi ndax ñun suñu jigéen rek la ñu am ndax ñun dañoo nekk ay xale bu ñu ñëwee ñoom ñoo ñu teete rawatina Ndeye Seyni bu ñu ñëw Ndeye Seyni moom mention spéciale. Ndeye Seyni mention spéciale ndax ñun dañoo nekk ay xale ñu ñëw tette ñu man su ma toogee fii tey ñoom ñoo ma ñemeloo ñoo ma may doole ñoo ma may courage Cheikh Mbène nag li may wax ci moom dama ne ko moom avant muy nekk présidente section féminine moom dafa nekk nit koo xamante ne dafa social chaque jour dama ko koy wax Cheikh bi lekkul bàyyi kenn Cheikh bi téye nañu ñi ko ñii di seede dañ ne nit balaa kenn du ko seede ay mbokkam seede ko ñoom ñii ñun ñooy seeni mbokk ndax ñun la ñuy gisantee guddeeg bëccëg subax ngoon kon nag balaa kenn di gërëm ñu ñoo war a njëkk gërëm Cheikh bi yàgg Ndeye Seyni mention spéciale tonton Maam Samba ñu ngi leen di gërëm di leen sant oustaz yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax ñun ay xale leen ngeen tette ñu jàppale ñu ba fu ñu toll nii ñu toll fa kon nag mënuñu leen a gërëm ba ngeen nekkee nit koo xamante ne social ngeen du tey fekk dem nekkoo goo leen dara Ndeye Seyni mention spéciale ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen a xam na fi ngeen bëgg a yóbbu handicapé yàlla leen fa yàlla teg Cheikh Mbène yàlla leen yàlla taxawu sàmm leen aar leen ba doole gi ngeen bëgg ci handicapé yàlla defal leen ko kontaan nañ lool merci. بالعزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين